jërë ngeen jëf mbokk yu ñuy suivre ci Senevision ñoo ngi leen di nuyuwaat di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci kàddu gi seen mbokk Arona Cissé kii ngeen jàkkaar lool nag mooy paa bi nga xam ne aase na waaye nag nangu ko bàyyee gone yi ba léegi moom soo ñëwee gisee mu ñëw sañse toog di wane ne daal moom màggatagul waaye nag gone xale mun nooyam de kon nag noo ngi leen di siyaar mbokk yi ñëwaat nañ fii ci kër gi àndaat ak waa kër gi sëñ Modou Gueye Gandigal fajkatu cosaan renommé international par les plantes waaye nag mag mu baax la mag mu mën a sànni xeer gone yi waaye nag daa yor ay gone yu ne ci kër gi gone yoo xam ne moom li ñuy wax dañoo teggi dawal taawub kër gi nee nañ olof nee na bu tegale jubee bu guddee sa daanuwul ba jiitoo jub léeg-léeg nag tegale bi daanu kon bi jiitu la ñuy xool taawub kër gi ak a siis ci añ bi waaw léeg-léeg ajjuma ji damay siis waaw moo tax kër ga day indoone rek waaw temps yi nag mi ngi may tëkku menace de mort la may def kon nag maa ngi jël témoin yéen ñëpp yéen ñi may seetaan waaw kon borom du ma ko def parce que borom tayib du ma ko def laa wax kon ñu ngi koy nuyu moom tamit waaye nag chinois olof moom it moom day ree rek mu ceeb bi taajee daal Mariama kon ñoom ñooñu ñu ngi leen di nuyu nag ñi ñuy seetaan di leen jaajëfal di wax ne nag soxna Walimata Jum moo ma solal lii soxna Walimata Jum di kenn ci Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke moom sëñ Fall soxna Walimata maa ngi lay nuyu sama yaay ju baax yàlla na sa jàmm yàgg nit ku baax la waaw di la ñaanal nga yàgg fi loolu nag moo ma defal sañse bi nii macha allah soxna Walimata Jum waaw di ziar nag sëñ Xaadim Mbacke sama sëriñ bu baax bi di kenn ci soxna si moom it di siyaar sëñ Xaadim doomi soxna Walimata Jum moom it kon mi ngoog moo ma ko kii de gis nga ko enseigne moom tey moom wax dëgg moom gañe naa la man de xam naa ne bu ñu xooloon ci fond ñi nekk artiste dëgg xool fond ñaw beeg design bi waaw dinañ xam ne yow dooma mës a seen Arona moom kii blanc la de sa tailleur moo kii Abdoulahat Sall moo fi jaar xam nga kii moom waa Daaru Salaam la moo tax kii Ibrahima Jum tailleur maa ngi lay nuyu te di ko jaale nag doomam dafa Ibrahima da xam noppal ñu ngi koy jaale Ibrahima waaw waaye moom a ñëwal lii Ibrahima Jum tailleur maa ngi lay jaar ñu ngi koy jaale doomam ji ndeysaan waaw ndeysaan yàlla na ko yàlla may leneen lu ko fawxa amiin kon mi ngoog sëñ Modou ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo kon Arona ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam noo ngi nuyoo lislaam tey ziyaare mbooleem auditeurs yi wala ñiy seetaan Senevision waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi Cheikh Sow ñëpp naan ko neex soow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex soow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay ndeysaan ay nit dañu lay woo di la wax ne man dama leen di fanaan di seetaan ba bët set kon njariñ yi moo tax di ñaanal nag xalifatul am Sëriñ Muntaxa Mbakke yàlla yàggal ko fi te mu wér ndax ndamul lislaam la ab sagam la sëñ Muntaxa moom fekk muy dem rek liggéeyal lislaam rek a ko ñor ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa maamam ja te it sagal na àddina bi yëpp umma islaami bi yëpp la sagal Arona ndax Tuubaa daal mooy Tuubaa waaw su ko defee ñu ngi ñaanal nag ay rakkam yëpp sëñ Sidi ñoom ak waaw sëñ Dame Atta sëñ Ahmadou Maxtaar ak mboolem jabootu sëñ Tuubaa gi waaw ndax dama xaw a soj tey Arona dama xaw a soj waaye tey dama laa waajal rek xam nga moom nañ dem ba ci kanam rek xam nga fasu ndaw ak molu ndaw ak fasu mag dama lay bàyyi nga xam nga mol su ndaw moom boo làbbalee day riddi rek waaye dama lay bàyyi ba ñu dem ca virage ba daw ñaari tour foofa ngay xamee ne mag du maasu xale moom yow xam nga ne amul fenn fa mooy jotee Arona nag tey dañoo indi loo xam ne waaw gis naa rek nga teg say jam dañoo say saam man xaw ma li ngay saam nii xaw ma looy séddale la dañoo dellu Afrique
man lii nga boole moom man dama koo xam. kii. waaw mooy naanaa. mooy lii. waaw lii mooy naanaa. ay njëriñam ci ataaya. waaw moom kay lañ koy def bari na besaab yeeg am na sax yoo xam ne ginaar am na ñoo xam sax dañ koy roofee ginaar. moom naanaa mi dañ koy roofee ginaar. arab yi dañ koy def. muy lu am solo ndax Arona gàncax gi ci la lépp nekk. mu tolloog amin. kii moom mooy laymuun. lu doy waar. limon ngi nii. moom limon waxtaanoon nañ ci moom temps yi mooy cartonné ci internet bi. fii mooy Souza boutique dal leen ak jàmm fii ci Souza boutique waaw mani la ahlan wa sahlan fii nga xam ne mooy Souza boutique lépp loo leen di wër ci luy taaral jigéen tout ce qui augmente la beauté de la femme fii ci Souza boutique la fekk baax yii xeeti robe ngeen yàgg wër yii xeeti robe ngeen yàgg def ci seen biir xol ma nga foofee nga xam ne mooy Souza boutique ci mim réew demal fu la neex waaye façon robe yi nga xam ne foo ko sol ñu xoolaat la foo dem sentir na ca dëgg-dëgg nag sañse nga du fenn fudul fii ci Souza boutique xoolal ma yii façon pochette yu machallah yii façon dàll nga xam ne façon dàll boo bëgg rek ma nga Souza boutique dàll capp ya dàll carax ya ay Souza boutique mu waay jupe ya body tekki andi leen ay abaya yu tarkal ña nga nekk foofii ci diwaani Touba sur la route de Ndiouga Kébé en face la banque IBA gérant ba di Ousmane Niane di xale bu am jom te gëm boppam waaye nag fonk liggéey jokkoon ak ñoom ci 77 092 29 64 wala 76 452 35 98 li ma gën a neex ca ñoom mooy lu ñu la jaay dafay am classe lu ñu la jaay dafay am qualité xale yaa ngay dem fu ngeen jëm ñu ne ma Souza boutique ca dëgg-dëgg bu ngeen bëggee lu baax Souza boutique la beauté de la femme notre priorité. gars yi nag kenn ku ne indi nga sab limon man su ma defee limon gars yi indi limon ma def daxaar gars yi indi daxaar ma indi soble ma indi laaj waaye gars yi dañuy ki koy jiim ak ki ko man du ñu benn xam-xam moom kuy jaay bëgg nga ko waaw kii mooy jar waaw xale bu jigéen buy jaayu bëgg naa jar waxambaane wuy jaayu kalaasuk Mariama gi man sëñ Modou jar naa waxambaane wuy jaayu ko fàtte xaral laal mbër mi amul combat bam da lay wut combat daaw ba ren moom dafa ñaaw moom du ñaare ndax daa ñaaw mbër moom daa ñaaw Modou Lo moom dafa ñaaw du am jabar ndax dafa ñaaw mbër maa ngi ne mbër mu dul am combat ñëwal gaay ñi ngi nii di la gis ñëwal kii mooy jar mbër maa ngi nii gaay ñëwal du feeñ ci écran bi dafa ñaaw bu feeñee écran bi fay kii mooy jar xam nga moom baay bi sama doomu nijaay la yaay ji sama doomu nijaay la moo tax lu ne laa koy yàq kooku mooy jar waaw kii mooy jar kii nag ñaar li ñuy wax dute waaw mooy dute ndeysaan kii rek su ko Afrique xamoon waaw kon ñett yi lañ bëgg a waxtaanee wooy ñeent la waaw léegi nag ñeent yooyu benn bu ci ne da nga caa jëli doom sànni ko ca voilà ñetti jal bu ci ne nag am na limon ca kaw voilà kon yow la ñuy def dafay tegtale ne nii ñu ko partagé limon moom dafa mën a ànd ak lépp Arona tey ci àddina bi nit ñaa ngi feebar maladie incurable yi dafa bari nit ñi léegi dañ daan dund bu njëkk téeméeri at ak lu tegal léegi mënatuñu dund juróom-ñett fukk kon nag Afrique war nañoo dellu siwaat nag xool lan moo xew li xew lan la ndax gis nañu ne tey ci tubaab yi seen médicament yi dafa am ak télé gu ci am ndax bu télé amuloon ci ñoom kon lii du dox ba yegg fi mu yegg waaye télé moo am ci garabu tubaab yi moo tax man léeg-léeg damay dégg sax gars yi di wax ay médecin di wax naan waaw bu leen jël garabu olof yi ndax dafay indi ay rein loolu gàtt àllu wala rek dañoo xamul dara rek ndax bu ñu gëstu woon xam ne lii nga xam ne mooy garabu tubaab yi ñoom sax xamal nañ ko seen bopp ngay saxoo benn médicament ba yàgg ñu ne la bàyyi ko ndax baaxatul ci say rein wala baaxatul ci xol bi wala baaxatul sa res wala baaxul sa foie kenn xamul nu mu toll kii tey Arona muy dute mii moom dute waaw ñu koy wax sexaw moom rek dafa doy ci daanaka ñu def ci ay émission
ndekki dong laa ci xam. waaw ndekki nga ci xam waaye gis nga kii Arona li dale ci dog-dog bu nekk ci biir yaram waaw gisuma lu ko ci gën poumon yi dog-dog bu nekkee ci yaram nu muy mel. dinaa ci ñëw poumon yi su doon fat mooy. dinaa ci ñëw sëñ bi lépp diñ ci ñëw baax na. xam nga njomboor nga te danga may perturbé te su ma commencé di toj danga may bàyyi rek aywa léegi balaa gars yi di balaa gars yi di la mere te li ñu lay mere yaa ko def gis nga kii tey xëtër yi wala gàddaam gi wala pancréas bi loolu yëpp kii daf koy régler sa xew boo xoolee xob bi dafay wàcce reen bi dafay yéegal tension xob yi da koy wàcce moom dute mais reen bi dafay yéegal loolu yàlla may na ko reen ba baax na ci wàllu kattan ngóor ak yu demee noonu waaye jëmmi moom plante bi Arona ñaar daf ci nekk day segg deret ji ba li ci nekkoon ci salte deñ waaye day dimbale deret ji hormones yi ak deret ji di produire deret ju baax déggoo ma de dégg naa la kay. day segg deret ji li ci baaxul moo xam suukar la moo xam cholestérol la moo xam xorom bu bari bu ci nekk la lépp loo xam ne mi ngi ci deret te bokku ci daf koy dindi ba pare day dimbale deret ji di nekk deret ju baax tey fi mu nekk nii soo jëloon moom mii rek kii nag ñu bàyyi xel ci ne xam nga nit ñi dañuy wax dute am na dute yu ñu laxas nga xam ne dafay dem ba Arona couleuru feuille yi day weex ci naaj bi lañ ko weer amatul dara lu ca nekk jariñatul dara mi ngi mel ni jigéen ñi jël lujum yi rek baxal ba boo lambee mu dagg amatul ay vitamines kii dañ ko witt ci nawet waxoon naa la jamono yi ñu toll ñu ngi ci lan ñu ngi ci cooroon ci la wutam garab gëne ci garab yi mën a téye seen meen ginnaaw buñ ko fàqee ba pare dañ ko weer ci ker ba mu wow ci ker moo tax Arona mu mën a am parfum bi mu am bu ko naaj lakkoon ba jël vitamines yi du mën a am parfum bi mu am gis nga ko feuilles yi dañu verte ki soo jëlee loo calculer nëq ne rek nga def ci benn marmette kii moom jarul raxas parce que amul lu ci tilim déedéet dara raxas gi day gën nag. non xam nga garab soo ko raxasee yenn raxas yi saafara su jur jàng. dama ne lii soo ko raxasee yenn raxas yi day dem yéen ay tubaab ngeen c'est bon da nga koy xoj-xojal rek. xoj-xojal ak yooyu yëpp day yàq jëlal nii rek def ci dafa set yàlla ji taw na ba raxas lépp lu mu waroon raxas ci feuille plante bi Arona waaw. witt nañ ko bàyyi ko fu sell loo ciy raxasaat di tubaab lu bu fa xam ne nawet jeex na fi mu ne. waaw waaye nag ñun nawet lañ ko ut garab yëpp la nañ ko ut mais ki ko bëgg a wut nii nag laa bëgg a wax ki ko bëgg a wut nii te du nawet. waaw kooku nag moom baal ñu koy raxas rek. waaw moom daal man li ma gënal mooy garab boo ko raxasee yenn raxas ba mu ëpp waaw bu moom ëpp mais. doos ba dem na poussière bi mën naa ne. am na yoo xam ne ñaan damay jël ndox mu tàng ci reen boo ko defee ndox mu tàng ngay ñàkk nga ko parce que la ca waroon nekk dem na lu dëgg alors ay africain lañ nag yow tamit su ko defee soo jëlee sëq bi noonu def ko ci marmette da ngay tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ko ci rek këpp ko soo ko këppee waaye ana Modou Lo waaye mu indil ma paaka suñu limon bi soo ko këppee ba mu wala ma ñëw jëli paaka bokk. ba mu yàbbi Modou Lo indil ñu paaka waay paaka soo ko këppee ba mu yàbbi léegi nag limon bii ngay jël ndeysaan nga xar ko paccal ko di ko paccal ba am ndox mi loola ngay boolewaat nag ak
dute bi su la neexee mën nga ko suukare lem bu la neexee mën nga ko naan noonu mën nga ko naan noonu gis nga ko yaakaar naa sa caméra ngi may jël Arona mi ngi koy jël alma bii ma leen ma mi ngi noonu mi ngi noonu li ngay jël rek ñaari limon ngay xar muy ñeent waaw dal di koy paccal rek bu fekkee da nga yore kaas boo xam ne sa kaasu ndekukaay la paccal ko ci rek yéen gars yi yéen ñi amee cholestérol wala ngeen amee mauvaise haleine wala ngeen amee bouffée de chaleur wala ngeen amee ballonnement wala ngeen amee biir bu yuuxu wala ngeen amee colopathie fonctionnelle wala ngeen amee hernie hiatale jël leen lii rek à jour bu ngeen xëyee jël dute bi jël lii rek paccal ko ci mën nañ ko sax bañ a suukar su boobaa moo gën ndekkee ko daan nag mburu réew ah kay day boo ko suukaree day man moom rek laay ndekkee suukaree waaw mais mën nga ko bañ suukar parce que Arona sëñ moom ñu suukaroo ko bari di ko boole mburu waaw xam nga Arona suukar képp ku say bañ yàqu suukar moo la ko xaaj est-ce que xam nga ne suukar man sama maam Aram nettali nañ ma ne dund na 140 ans amul benn bëñ bu fokk man sama bëñ yëpp yàqu nañ fu mu nekk nii suukar bu bari baaxul ci ay bëñ suukar bu bari baaxul ci ay yàq suukar bu bari baaxul ci ay bët tubaab yi ñooñu rey ngacc nañoo ngacc Afrique ba deseetuñu dara gëm loonu nag ak tubaabe wone ne ñun kat lii ñu fi maam yi bàyyiloon baaxul te pourtant ñi ngi koy wutiwaat dute mii tey boo demee ci marché États-Unis wala yeneen dëkk Allemagne wala yeneen dëkk yi da nga ko fay fekk ñu koy jaayee lu cher lu ndaw lu cher buy da nga koy gis ci marqué huile de baobab da nga koy gis ci marché yi ñu koy jaayee lu cher waaw léegi nag ñun Afrique lii nga xam ne dañ ko fay fekk ndeysaan booy dem ci yoon yi nee naa la sànq da ngay gis xale yi ndaw yi wala yi boo demee ci booru kadam wala domb jëm noonu ndeysaan da ngay gis ñuy kar oto yi di ko fa jaay di ko fa jaay ndeysaan ñu ñàkkal ko fayda mbuus bu mag bi téeméeri dërëm nga koy jënde te lii tey or vert la soo demoon tey tubaab yi ñi ko xam-xam dëgg lii rek mën na bokk ci li suqali Sénégal dute kese ñun li ñu am bàyyi ko fi dafa bari di tubaab lu rek topp tubaab yi rek te loolu dañ ci war a jóg tey jii cholestérol ba tey boo ko jëlee ni ma ko waxee def benn kaasu dute paccal ci sa limon fépp fu mu fekk cholestérol bu bon bi daf koy dindi cholestérol nag ñu bàyyi xel ci ne dafa am ñaari cholestérol muy cholestérol bu baax ak cholestérol bu bon fu mu fekk toowu jabet da koy wàccee maa ngi gis nag yenn dof yi di wax naan garabu olof yi soo ko naanee dafay nëbb jabet bi ay waay nañu waxu nit plante saa yoo ko naanee dans 5 minutes doo 1 minute da ngay dem saw yi te boo sawee boo xoolee sax yow mi am suukar bu bari wala xorom sax fi ngay saw da ngay gis saw bi di fuur lépp da koy segg ci deret ji kooku naka la ko mën a téye ci lan te dafay aaraat li ñuy wax pancréas bi bu dee roño yi ñi nga xam ne dañu amee problème mu rein bay dialyse lay waxal nañu fexe ba jël dute bii ak limon ak jar bi ak naanaa bi boole yëpp waaw mbokk mi may déglu di ma seetaan bu guddee bu ma jógee fii nga waat ma di ma yee naan ma loo waxoon ci kii du man lu ma romb rek romb naa ko ubbi leen nopp yi tey déglu ndax ñun rek ñooy toog ci plateau télévision di jàngale ay garab ni ñuy faje ku ci mën a jariñu ku ci mënul jariñu da ngay ñëw ba ci ñun kon mi ngi noonu ñi nga xam ne dañoo amee dialyse di ci sonn waxoon naa fi tamarin ci wàllu dialyse ñi amee rein gisuma lu ko gën mais kii ma indiwaat tey ak kii mooy sexew
ñu koy wax dute jar naana ñoom ñett waaw ay njëriñam dañoo bari man nañoo demaat ci jar bi wala ñu continuer waat ci saxaw ba ci kanam. waaw yaa ngi doon wax ci ñoo amee jalis. waaw jaame jalis waaw. lay boole. ñoom ñeent lay boole. li moom da ciy bokk nu mu koy def nan la koy def. lii lay jël ak lii mu baxal leen. waaw ak limon bi day teg à côté ba pare. arona bu nekkee ni dangaa dem taxawaalu ji ba ñëw sa bopp bi kenn mënu cee dugal dara. nga tekki sa micro bi. débranché wu dem abal ma fee parce que man nit laa mën a waxal. limon bee saf rek. waaw limon bu safee tamit ngay dégg li ñu lay wax nopp moom pour kubéer la rek. léegi ñoom ñett ngay boole baxal. da ngay jël ñett yii buñ la dee jàngalati Arona li ñu la jàngal da nga ciy bàyyi xel. waaw ñoom ñett ngay boole. pourtant Arona am na fajkat yoo xam ne ni la leen def wala xëy rek di publicité da ay fajkat lañ. am na fi de. gaa yoo xam ne dañuy xëy ubbi cabinet billahi lazi laa ilaaha illa huwa te. benn Serigne Modou Gueye lañ doon dalal di ko déglu di sàcc xam-xamam xëy ubbi cabinet waaye nag sàccum dënd yomb na waaye foog koy tëgge moo jafe gars yi fi doon tëgg ak dëndam semmi ñëpp est-ce que déggati nga leen déggatoo ci kenn loolu dëgg du yàgg Arona yaa ngi may dagg wala bu yàggee du sax yaa ngi may dagg dina am loo xam ne dinaa ci ñëw waaw dinaa ci ñëw waaw léegi kon boo jëlee ñett yi waaw kii mën nga ci jël 28 xob 28 muy arafu Touba ñaar fukk ak juróom-ñett. moom jar gi waaw. waaw bu la neexee mën nga jël fii 28 jël sa xub naanaa loola ngay boole boo baxalee ndox moom bax nga def ko ci biir ndox bi mën na nekk 1 litre et demi parce que ndox saa yu baxee ci 100 degré dafay évaporer soo bëggoon 1 litre bu mat da ngay def 1 litre et demi dégg nga wax ji su ko defee soo ko bàyyee ba mu yàbbi nga segg ko. da nga jël nii gisoo ko da ngay pàccal rek su ma amoon kaas sax pàccal waaye mënuloo nekku fi man nga ci pàccal ñaari doomi limon yu mag parce que limon yu ndaw la variété bu baax la nag mais am na ay linta yi am na ak yeneen xeetu limon yi am na yu ëpp yi yoo xam ne dañ koy greffé yooyu moo gën a mag mais bii nag moom sëñ Mor da ngay def émission wala ngay màcc limon. sëñ Mor da ngay def ndeysaan. da ngay def émission wala ngay màcc limon. damay faje di faju kon limon ngi noonu nga pàccal ko ci. bu ko defee gis nga kii moom vitamine yi am kenn xam na ko ku ne xam na ko. vitamine booy soxla rek. ci limon da ngay sangoo wala. non. may laaj donc wax ko lu mu koy defee bu pàccal ko ci rek nga wax de. xam nga naa wax waa Sénévision ñu dàq la. ma pàccal ko ci. mu bëggee ñu dàq la de. ma pàccal ko ci la man seen dafa am doole de. mais mu pàccal ko ci. maay lépp maay directeur bi maay lépp. mais sëñ Mor loolu ku ma bëgg ñu dàq la dinañ. mais sëñ Mor loolu lépp lu ko fi indi. ah ana naa bàyyi sax nañ la yërëm bu ko defee Arona. noonu la demee nga pàccal ko ci rek di ko jëfandikoo. après mu koy naan daal. waaw mu koy naan. mu koy naanee. mën na di ko jël bu dee koo xam dafa amee problème mu obèse maanaam dafa am yaram ba mu ëpp mën na ko jëfandikoo 2 fois ci jour bi ñaari yoon ñaari prise suba gi ak ngoon gi boo dafa am yaram ba mu ëpp. bu dee jalis bi noonu la koy defee. boo dee jalis bi noonu la koy defee day ubbiwaat dëmbeen yi. waaw dëmbeen mooy roño waaw dëmbeen yi lay ubbiwaat. Arona. ba tey waaw ci jar gi. kii moom dafa am solo. moom rek. ndax mag mu baax mu ñuy wax sëñ mo dem soo demee ci al istixnaawu ani tabib ijaabul mahsuraat boobu mu def nee na téere bi ku ko yor jarul ngay dem docteur. moom jar mee. waaw am na hadis bu mu ca indi ne jar day yegg na ci njariñam soo xëyoon te amoo ko nga yore ñaari mburu jar na nga jaay wenn mburu wa jëndee ko jar kii fu muy fanaan fu nekk AVC waru fa am mook sumpa yam ak sexaw bi may jàngale parce que tey soo jëlee 28 doom yi tuccal ko
ut la ñuy wax rat nga boole ko ak moom ak 3 litres et demi ci ndox baxal ko ba mu bax nga def ko ni ma la ko waxee segg ko képp ku ko jël doo amee AVC moom lii waaw jar dafay leeral ay bët day tax ngeen ñi mën a seetaan waaw ñi nga xam ne dañoo amee glaucome wala cataracte wala xeetu bët yoo xam ne kajoor la wala sax ñu am ab gis wala ñu am sax li ñuy wax mbémpen nga xam ne dañuy gis bëccëg waaye guddi duñu gis am na lu ñuy jël ci resu béy def ko ca di ko tusngaloo dafay dindi mbémpen boobu waaw aroona xam-xam kenn du ko sàcc dañ koy jàngi bu ma ñëwal ci naanaate pare gu ma fii kii tey su fekkoon da nga am mettitu bopp wala nga am gis bu leerul mag ñi dañ ko daan sàjj ba mu sàjju ñu takk ko ab coupé waaw dañ koy gegenoo léeg-léeg it dañ koy fóon di ko xëcc waaw buñ ko tuccee buñ ko sajjee ba mu sajju ñu takk ko moom it gis nga ko parfum bu neex la am xeeñ ko ay plante ba jég waaye xoola xeeñ xet gi waay xool nga parfum ba masha Allah xool nga parfum ba jara ngoogu xool nga parfum bi kii tey dafay leeral ay bët mag ñi dañ ko daan gegenoo dañ ci daan jublu leeral ay bët dafay rey saani yu ci saani biir dafa baax moom i tamit ci suukar dafa baax ci xorom muy tension dafa baax moom tamit ci cholestérol dafa baax ci ngóora waaw am na ñu koy jël di ko boole ak jinjeer ak xorom pole ak petit cola du loolu lañ koy waxee petit cola wala grand cola voilà dañ koy boole ci wàllu ngóora tey jigéen ñi nga xam ne dañuy am cancer ci wàllu seen butit yi suñu dee jëfandikoo yii may wax nii dañuy dem ba cancer boobu dafay daj et ñaata jigéen la rey ci Afrique moom cancer boobu même ñi nga xam dañu am fréquemment perte blanche yu leen lëjal di soppeeku xet bi lii def ci baax waaw wax naa la problème mu bët même ñi nga xam ne seen dégg-dégg dafa am jafe-jafe daf ci baax ak ñoom Modou mu ne kut voilà rek ne comme mu rek ci wàllu cerveau nit ki neer yi wàcc soo gisee plante yi da ngay gis koo xam ne dafay xëy rek am accident vasculaire AVC tey sooy jëfandikoo yii dafay nettoyer cerveau bi waaw bépp sëddit bu waroon a fatt daf koy fattar ci moom jara ngi noonu dafa baax ci rhumatisme articulation dafa baax ci arthrose dafa baax ci goutte ñi nga xam ne dañu amee goutte. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme